salaam wa rahmatullah. yow yaa sumb ñi ñuy woowee CAP Sénégal coordination des acteurs de la paix au Sénégal 2008 ba léegi yéen a ngi yëngu ci yu ni mel kon jiitu na sax xanaa Macky Sall bi muy nekk président de la République fi réew mi toll li ñuy xaar tey ci tribunal ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak la xew démb ca Palais Macky Sall mi woote dialogue ak ñi bëggul woon dem ca dialogue boobu bëgg a def seen dialogue bopp ñu xañ leen ko tey ban tableau nga gis ci réew mi boo xëyee tey contraste yooyu am ak jaaxle gi am ci ñenn ñi tiitaange geek fitna gi juddu ci fan yi yëpp ci réew mi. waaw maa ngi leen di remercier bu baax ci invitation bi di nuyu sunu kilifa diine yëpp kilifa aada yi. CAP Sénégal nag wax nga ni 2008 mais mon Sénégal à moi lañ créé depuis 2008. ah voilà bi nga xam ni dafay œuvrer pour le changement positif des comportements mais CAP Sénégal li nga xam ni ñu wax ni moom mooy coordination des acteurs de la paix au Sénégal dañ ko taxawal il y a 48 heures taxawal boobu nag du man rek dañu nekk ay acteurs yu bëri de développement ay acteurs politiques. ñoo xam ne ñi ngi ci quartier yi ñoo xam ne tey ñooñu dañuy faral di wax ni ñoom ñooy nekk ñi nga xam ñoo téye Sénégal ndaxte Sénégal dafa am ay pàcc yu bëri du politiciens yi kase mais acteurs de développement yi OCB yi ñi nga xam ne ay bàjjoon gox lañ ak foo mënti dem rek ci Sénégal kilifa diine yi étudiants yi les professeurs domaine boo mënti dem rek soo gisee loolu mooy la population sénégalaise tey su population sénégalaise boobu nag ñoom yaakaar na ni képp koo xam ne jóg nga di def benn action nekk ci dara muy même soo nekkee ci politique bi dañoo jàpp ni yow kooku nga nekkal donc sénégalais boobu tey su demee ba nga xam ni xaw na jaaxle ba nga xam ni tey bëgg na jóg te mënatul dem fenn xaw na di def ay interrogation par rapport ak l'avenir du Sénégal li nga am tiitaange boo xam ni am na foo xam suñ fa continuer ci kaw lañ jëm sénégalais yooyu noonu ñoom ñoo jóg ne kenn ku nekk da nga war a bay sa waar tu es un acteur waroo bàyyi Sénégal benn pàcc bu ndaw rek téye ko jàpp ni moom mooy Sénégal loolu moo andi tey CAP bi si boppam ñu ne nañu woote li nga xam moom mooy jàmm boobu gis nga ni le président de la République woote na dem un dialogue nag mooy wax tànn dañuy wax ba pare tànn li ñuy wax ñan ñooy wax kilifa bi moo woote kilifa si wootee ñëpp war a ñëw ndaxte soo ñëwul waxoo ëllëg yaakaar naa ni su fekkee chapitre bi dañ koy ubbi yow du ñu mën a gis sa virgule ba nga xam ne def nga fa loo xam ne dafa jëmoo ci changement ñi mu woo nag c'est plusieurs acteurs dafa woo politique woo kilifa diine yi woo les entrepreneurs woo les jeunes donc woo na Sénégal ci biir woote boobu nag dafa am benn parti bu ndaw moom naa ko mën a tuddee mooy li nga xam mooy volet politique parce que tey sooy xool ci biir dialogue bi dafa am ay points yoo xam ni génne nañ ko ci benn bi si jiitu mooy politique la bi si topp mooy économie ak sociale beneen bi mooy paix et sécurité beneen bi ci topp mooy gouvernance wax na politique publique si politique boobu nag oui mais xam nga la vérité sëñ bi Wade mooy président ak ñi ko wuy si politique moo leen gën a yitteel lii yeneen ponk yi ñu fi wax yëpp jarul nañ ci bataay yi te monsieur Soula jëfandikoo la ca tukkee ci ay liggéey donc c'est ça aussi le problème woote dialogue baax na mais dialogue bi na doon njëriñu ñëpp mais bu dee njëriñu politiciens yi kese askan wi seen yoon newu ci amul leen njëriñ ça aussi il faut le dire à ñi organise ki woote dialogue bi ak ñi ko wuyu si. bon soo ma bàyyee ma continuer sama. oui mais xam nga il faut que c'est un débat interactif. raison de plus voilà donc. soo ma bàyyee ma continuer di nga xam fa laay daanele dama ne dam la andil ñi mu woo tous les acteurs ma bëgg la yóbbu fi ma di wan leen ni la politique est une petite chose dans un dialogue foofu kon li may wax ak li ngay wax yaakaar naa moo yam benn la donc si je continue
da ngay gis ni moom kenn ku nekk ñi nga xam ni ñëw nañ ku nekk lan moo la fa intéressé nga andi ko bi muy daaneel dafa wax ni jël na quelques personnes des acteurs yoo xam ñoo représenté nit ñooñu pàcc yooyu pour ñu wax ci dialogue mais man dama jàpp ni tey la meilleure chose à faire fekkee tey démb introduction rek la woon rencontre à la base maintenant li ñu war a wàcc moom mooy au niveau des quartiers déglu maintenant le Sénégalais lambda lan la moom soo waxee ci wàllum économie wala tout ce qui est environnement soo waxee éducation soo waxee santé lu mu mënti doon rek population boobu noonu la ñu war a mën a déglu pour que ñu defaat une remontée de l'information yaakaar naa ne suñu waxtaanee loolu moo gën a am solo dëgg-dëgg le benn volet bi ñu jël moo xam ni politique la yoo xam ni ay acteurs ñoo xam ñoom ñoo ko bokk am seeni agenda yoo xam ni tey on nous tient en otage man je pourrais dire au Sénégal par rapport à ces gens léegi nag fekk est-ce que dañuy toog seetaan ñooñu ñuy dóorante alors que ñun suñuy préoccupation c'est autre c'est là où maintenant c'est intéressant pour l'ensemble des Sénégalais mën a épouser un dialogue parce que dialogue moom foo mënti gis loo gis muy wax ñu xëccoo dafa am benn moment boo xam dañuy mën a taxaw ku jegi mën a ñëw taxaw tous les acteurs mën a ñëw taxaw pour que ñu mën a trouver une solution par rapport aux opportunités yi nga xam am nañ ko fi Sénégal. ndax da nga jàpp ne au rythme des choses boo moyul la fay tukkee sera au détriment des Sénégalais. voilà en fait xam nga tey dafa am des partis yu ñu jël du Sénégal ñooñu représenté par exemple am na ko am su demee day wax sama place. donc pàcc yooyu woote première instance bi baax na bu mooy li may wax introduction la ñëpp ñëw nañ démb mais ci biir commission yi c'est là que c'est intéressant maintenant il faut écouter le dialogue il faut écouter ce que le président a dit le contenu qui est essentiel loo xam ne dafa ëmb Sénégal ci li mu wax lu am solo ah je sais pas si vous avez lu son discours intégralement lu am solo la maintenant par contre dans l'application maintenant de ce dialogue ou bien dans l'exécution de ce dialogue c'est là où man je me dis dañu war a wàccee ba ci base maintenant déglu nit ki le Sénégalais bi nga xam ne mooy dugg ci transport en commun yi le Sénégalais bi nga xam moom mooy dem di jàngi ki nga xam mooy outil liggéey donc ki nga femme bi nga xam ni tey entrepreneur la et cetera ñooñu la ñu war a mën a déglu. mais à l'origine dialogue bi politique bee ko gën a sooke est-ce que mën nañoo jox ab crédit dialogue wa nga xamante ne une grande partie en tout cas de l'opposition bokku ca. alors xam nga man je veux pas qu'on m'oriente si benn pàcc boo xam que c'est politique la foofu suñu fa duggee dañuy embrasé wu. mais politique bi moo indi tension bi ci réew mi. non maa ngi ñëw xam nga lu tax xam nga tey sa dialogue dafa am benn fu mu commencé yoo xam ne yàgg nañ fi def ay dialogue donc même ci politique tey fekkee ay nit dañoo déggoowul war nañ mën a toog seen biir parce que ñoom politiciens yi ñoom dañuy toog seen biir ñoom ñëpp nag ku ci génn wax ba fëgg dënn mais après le soir très souvent ñoom ñëpp ils se retrouvent donc nag comme ñoom ñëpp ils se retrouvent su dee dialogue yoo xam yow doo ko fekkee man du ma ko fekkee nag le président de la République appelle maintenant parce que mooy kilifa Sénégal quel que soit alpha fii ba mandaam jeex mooy kilifa ñëpp donc bu fekkee dafa woote te ñi nga xam ne xëccoo bi ñuy xëccoo lan la man damaa bëgg pour defar Sénégal yow nga da nga nekk di defar Sénégal mais yaakaar naa ni ñaar ñooñu fekkee Sénégal moom moo leen tax a jóg et le Sénégal encore une fois man la yow la ce sont les populations yoo xam ne ils ont des besoins donc les politiciens ñoom si boppam dañoo war a toogaat xoolaat quelles sont les aspirations les besoins des Sénégalais actuellement dans tous les secteurs confondus ñu ne ñoom maintenant dañuy orienter maintenant seen offre politique ci li nga xam man yow loolu nga bëgg suba nga yeew mën a dem liggéey normalement nga war a mën a faju ji normal étudiant mën a jàng su paree dem am liggéey donc loolu la ñu soxla au niveau du Sénégal loolu gëmuñu ni intéressé na Macky Sall ak ñi ko fekk démb boo ñu gisee seen xeexoo ba noppi toog di kafaka rek mel ni dara mosu fay xew quoi. c'est-à-dire xam nga aussi Macky Sall ak ñi mu seqal dialogue bi war nañu gën a respecter Sénégalais yi parce que boo xoolee Macky Sall li mu jël kàddu démb ne gars yi bi ñuy voté référendum bi xamoon na ni moom war na mën a am 3e mandat te moom moo taxawoon ne référendum bi dafa régler problème 3e mandat dootu fi am te moom pare na ci c'est ça loolu mooy ñàkk a respecter askanu Sénégal.
xam nga ñàkk respect askanu Sénégal des politiques dama koy wax ci politique yëpp nag dafa fekk ni tey aujourd'hui le Sénégalais bi nga xam ni tey moom moo yore kartam nekk di liggéey war a am un engagement kooku dafa war a mu ñëw moom la ñuy wax benn réveil un réveil citoyen boo xam ni tey Sénégalais bi et je redescends encore à la base parce que tey élection yi chaque année ou bien chaque échéance su jotee on va revivre la même chose Ablaye Wade amoon nañ ko fi Macky Sall bi muy ñëwee am nañ ko fi suba tamit keneen su ñëwee tam ñu on aura la même chose pourquoi parce que tooguñu xoolaat réellement la préoccupation du Sénégalais léegi nag ce Sénégalais maintenant moom moo war a mën a toog xam actuellement moom lan la bëgg réellement au niveau de la surtout je dis encore à base pour que mu mën a am des politiques de développement et pour que ce Sénégalais puisse sanctionner positivement ou négativement tant que loolu amul mais y a un groupe comme ni ñuy faral di wax boo xam ne tey man suba mën naa décider ne je vais faire de la politique je vais faire que de la politique dem si télé yi wax suba awma benn proposition boo xam ne dama koy def dans mes quartiers lan moo may dundal suba élection am na wala xeex am na génn nañ ci mbedd mi def naa sama déclaration sànni doon nañ ñu lacrymogène dem nañ mais loolu la ñu fiy dund tous les jours et donc c'est un écosystème boo xam ne après naturellement wax nga ko après ñoom ñooy toogaat di reetaanaat di waxtaanaat seen biir parce que ñoom ñoo bokk ñi nga xam nag ñoo bokk nag ñun mooy ñun sénégalais au niveau global ñu xam ñun quel est notre intérêt personnel du sénégalais et un intérêt collectif parce que aujourd'hui dans cet intérêt collectif personnel bi nga xam dafa ma waroon ñëw boole ko intérêt personnel boobu dafa taxaw dëgg ba nga xam ni tey lépp lu Sénégal di def muy man ak yow keneen ak keneen dafay jiital intérêt boobu léegi nag intérêt boobu mooy tax nag après nit ki di def loo xam ni da koy da koy intéressé lu mu intéressé lu ko neex lay def et je pense que aujourd'hui il appartient à nous les Sénégalais encore une fois de nous départir du calendrier politique pour être dans un calendrier de développement parce que tant que ñi ngi siy toogaat di waxaat toujours di rester ci politique bi les médias comment dire orienté wu juste si politique bi dañ en fait en réalité on perd li nga xam moom mooy les autres opportunités yi nga xam ni tey Sénégal am na ko tey bi may ñëw fii tey je vois qu'il y a une entreprise qui est là qui est développée des gens qui travaillent et imaginez yéen tey ngeen toogoon toute la journée yéen fii te RFM di wax que de la politique te liggéeyoo leen nga yaakaar ne suba di ngeen fay salaire doo leen fay salaire donc je me dis que donc il faudrait que ñu génnee politique bi jox ko wàllam naturellement parce que les politiques ñoom suba ñoom ñooy nekk ci instance yi te politique escalier la boo xam ne man bëgg naa développer dara ma xool fa lañ koy defaree ma nekk dans les instances de décision pour pouvoir impacter positivement léegi nag fekkee dañ ko def nag loo xam ni dóorante la tomet jëri la ma je pense que foofu noonu duñ dem fenn. dóorante booboo tax nit ñëpp tiit ci réew mi jamono ji yéen ngeen taxawal fi ab cap Sénégal ngir éviter le chaos au pays ci ban yoon ngeen mën a jaar ba li ngeen namm am. waaw xam nga gis nga tey avant ñu taxawal yi dañoo am ñun ñëpp ay jaar-jaar man j'ai été dans la diaspora en 2012 nekk ci internet bi di wax yaakaar ni Sénégal mi ngi jax bi ñu waree wàcc dañoo wàcc fii Sénégal dem ci place de l'Indépendance ñun dañoo bokkoon ci ñi nga xam dañ naan dem di xeex di dugg ci biir place de l'Indépendance taxaw ci kaw côté politiciens yi nekk ci ñi nga xam ni tey dañoo contribuer à l'alternance mais boobu dañoo nekkoon ay jeunes yoo xam ni dañoo gëmoon benn idéal mooy que Sénégal dafa war a changer donc au fur et à mesure nga ñibbi si nekk fii di liggéey nekk ci dans le secteur de l'entrepreneuriat ak foo mënti doon nga nekk di liggéey gis ni donc en réalité affaire bi du politique affaire bi développement la liggéey la léegi nag suñuy bëggee ñu delluwaat ñu toujours encore en arrière dëkk bi bëgg taxaw un moment il faudrait que il y ait une partie parce que tey li metti mooy dañ lay naan soit da nga far fii wala da nga far fële fer nga far mooy peut-être tu es du pouvoir soo waxee loo xam ni peut-être dafa safaanoo ñu ne la feneen nga bokk alors que en réalité ñun ñëpp dañu war a xool lan mooy l'intérêt commun du Sénégal ñu mën a orienté wu foofu loolu moo ñu may ñun ñu waxtaan ne un moment wax dëgg yàlla tey fi ñu jëm nii kaw la fi ñu jëm
te gis nañ ko ñëpp gis teg nañ seen bët mais dafa am benn sénégalais te ñun kooku moo ñu intéressé dafa am benn sénégalais boo xam ni tey li ko soxal mooy na jàmm ñëw jàmm nag mooy ñu toog qu'on se retrouve autour d'un développement commun pour que éviter li nga xam ni tey doo dàqee état bi tamit ci boppam aussi parce que yoote jàmm da ngay ne ñaari comme ñu wax atte da ngay atte xeex da ngay atte ñaar ñëpp kenn ki ñëpp ñuy dóor léegi nga mën a wax l'état tey état moom mooy ki nga xam moom moo bootoo nit ñi moo bootee sénégalais yëpp dafa am loo xam dafa am responsabilité boo xam ni moom moo ko am war a mën a tam jël benn hauteur loolu dafa am solo mais ki nga xam ni tamit moom mooy kujje gi tamit ñoom dañoo am une responsabilité parce que tey pouvoir ñaar nit ñoo ko mën a yore ki nga xam dañ koy jox pouvoir bi nga xam ñun ñoo ko jox mooy le président de la république mu mën ko gérer ni mu maree am hauteur mais ki nga xam ni tam benn pàcc mën naa wax ni benn pàcc ci ndaw ñi parce que du mën nañu wax ni Sénégal dafa yaatu ndaw yi fu nekk lañ nekk mais soo amee yow tam benn pouvoir boo xam ne am nga capacité yëngal dara boobaa yow ak le président de la république yaa leen bokk même àtte mooy vous devez prendre de la hauteur. Ousmane Sonko nga bëgg a wax. moom en fait parce que actuellement il y a deux choses il y a Macky Sall ak Ousmane Sonko Sénégal actuellement je dis sur la tension yi fi am parce que dañuy mbir mi dañ koy góom mi dañ koy laal ñoom ñaar ñëpp aujourd'hui ils ont une responsabilité importante ci avenir u Sénégal ci jour yi di ñëw ak yeneen yi ñëw action bi nga xam ni kenn ku nekk si ñoom ñaar action bu mu def rek na jàpp ni moom responsable la te que derrière dafa am ñu nekk si ñoom parce que il faut nit ki bu ko xeebal dara et ki gën a yore mën a en tout cas mën a régler mbir mi mooy le président moo tax ñun foofu dañuy demander rek parce que gis nga dans toute chose il faut ñu calmer aussi parce que tamit nit ki jël wax ñun dañu daan dem di def ay campagne dem di defi ay marche parce que marche dafa bokk ci li nga xam ni Sénégal dañ ñu ko may donc loolu képp koo xam da nga soxla wax sa xalaat da nga ko war a wax maintenant nag ci biir wax bi nag maintenant dafa am kenn ku nekk dafa am limite booy waxee comme ça qu'on vive dans une société qui soit équilibrée. Mais pour loolu lañ demande. pour jàmm jooju am yéen loolu leen fas yéenee def. voilà alors est-ce que ce sera pas des initiatives de plus. alors du initiative de plus parce que actuellement ñun kenn ku nekk si li ñu da nga nekk say activité boobu loo xam ni tey suñu paree comme li ñu wax ni tey sooy xool dañuy pare ku nekk dem defi leneen mais dañoo gis ni à cet instant noppi waruñu ñun ñëpp ci Sénégal mais dañu war a jóg dox bi nag lan la képp koo xam ni war nañ mën a waxtaan ak yow dinañ waxtaan ak yow dama leen di jox benn exemple rek boo xam ni c'est un exemple concret de cohabitation et de dialogue dañoo taxawal loo xam dañ ko tuddee les leaders politiques de la fayda loo xam ni ñoom dañoo bokk ci famille Maolana Cheikh Ibrahim Niass di nuyu suñu sëriñ mais foofu groupe boobu noonu yaa parti au pouvoir mi ngi ci parti opposition ñi ngi fi ay leaders yu mag ñi ngi ci biir groupe yi te pourtant du ñu laalante xam lu tax dañ leen du ñu laalante dañ leen ne bokk leen fu leen neex waaye da ngeen am benn gëm-gëm benn orientation booy da ngeen am benn koo xam da ngeen ko bokk muy Baye Niass donc moo tax ñoom donc loolu fekkee dañoo organiser wu tun au niveau du Sénégal mën a waxtaan ni benn Sénégal lañu moom ñoo ko bokk ñun ñëpp donc orienté ñu sur ça c'est l'essentiel yaakaar naa suñ ko defee jàmm day am jërëjëf sunu gan gi tey mbokk yi ñu fàttali leen mu nekkoon Cheikh Moubarak Wade sumb li ñuy wax Cap Sénégal coordination des acteurs de la paix au Sénégal jërëjëf Georges jërëjëf Fati.